di tàccu. non tàccu wuñ de. loolu kay sëñ bi bokk man ci loolu rek laay dox sëñ bi. maa ngi fa woon. kon de seetaan nga tàccu bi. jaajël Mouhamed Diallo muy. ma ne na ma yeggaliwul tamit de daanaka. tu es l'avocat du diable quoi. non non. tu es là pour défendre ça ou quoi. Votant. Eh bien, peut-être qu'un jour vous-même vous voterez, et alors, votre décision. Mais j'entends. dafa am ay nit yoo xam ne dañ kenn ki daa mbubboo woon jabaru Ousmane Sonko. kenn ki mbubboo ku ñuy wax Yankhoba Diémé président conseil département Bignona ñu mbubboo ñaar tur yooyu. arnaque ma 23 millions. waaw. ñoom tàccu di yuuxu. di tàccu. non tàccu wuñ de. loolu kay sëñ bi bokk man ci loolu rek laay dox sëñ bi. maa ngi fa woon. kon de seetaan nga tàccu bi. jaajël Mouhamed Diallo muy. ma ne na ma seede dañoo tàccu loolu du dañ. loolu xoolal amul attendé aussi débat boobu xoolal. xam nga lan la. loolu amul kenn ku ma ko mënal pardonnel pour nga wax ko sama kanam ma seetaan la ci xam nga lan moo tax parce que man fa laa nekkoon Mouhamed Diallo mi mën na ma seede bi mu ko waxee ci suñu kanam la étudiants yi dañoo yuuxu. Vous-même vous voterez, et alors, votre décision. yow yaa ngi fa woon. ci saa déglu non man yow mën naa dem fa ay mélange yow yaa ngi def da nga bëgg yàq émission wala. moo tax ma lay bàyyi ma yëgali ma wax mais bàyyi ma yëgali ci salle bi kay man maa ngi ci salle. bàyyi ma yëgali ma wax waaw. bàyyi ma yëgali ma wax rek. Mélenchon bu ñëwee taxaw jàkkaarloog ay université étudiants yoo xam ne ils sont instruits nekk université mu taxaw ci ne leen man Mélenchon man dugg ci cadre homosexuel ne man maa xeex ba ñu légaliser góor jigéen waruñu ko bàyyi mu yëgali ko message am yeggaliwul tamit de daanaka. tu es l'avocat du diable quoi. non non. tu es là pour défendre ça ou quoi. je ne comprends rien. parce que non déggu rek déggu ma expliquer la. c'est ça le problème. non il faut me laisser terminer quand même. parce que doo fi nekk bëgg nekk avocat Mélenchon. non Comment allons-nous régler en votant? Eh bien, peut-être qu'un jour vous-même vous voterez, et alors, votre décision. Mais j'entends. Peut-être que non. Mais votre décision. Mais vous ferez bien comme vous voulez, et moi aussi. Vous ferez bien comme vous voulez, et nous aussi. waxuma loolu de là on mélange les pédales déglu waaw sama temps moo bari bu yàq émission. yow da nga doon ma déglu la là on mélange les pédales xam lu tax ma wax loolu. je mélange pas les pédales. bien sûr dama la wax ni yow. on est dans un cas bien précis ma ne la. yow waaw dafa yaa waroon mer yow. jour boobu noonu yow en tant que journaliste yow. waaw dafa waroon mer dem say caméra yow. li may déglu jóge foofu. waaw dafa ndànk rek ma wax. xaaral waaw déglu naa la déglu ma. dama ne Karim li nga wax ni yëpp lu ci bari ànd naa ci yow mais damay ne sur un cas précis en tant que journaliste bu demoon di couvrir dama lay rappeler ne liñ la wax wala liñ la wan bokkul ak li am xam nga lan moo am bi Mélenchon yëkkatee ci benn fee bi laa yem yeneen yi nga wax yëpp ànd naa ci yow aw ma ci problème mais damay ne ci fee boobu noonu bu la ko kenn gëmloo bi Mélenchon waxee ba noppi benn étudiant tàccu ko dañ ko yuuxoo. leen nett la benn ànd boo xam ne dama bëgg ñuy xam Ousmane Sonko bi mu nekk si biir kaso bi dafa am ay nit yoo xam ne dañ kenn ki daa mbubboo woon jabaru Ousmane Sonko kenn ki mbubboo ku ñuy wax Yankhoba Diémé président conseil département Bignona ñu mbubboo ñaar tur yooyu arnaque ma 23 millions waaw ci ay mbir yoo xamante nii nañ ñaanal Ousmane Sonko nañ ko defal lii nañ ko saraxeel lii ba mat 23 millions Asra Fall mi moo ñëw sama kër trouvé loolu la amul bi mu ñëw dafa fekk ñaari marabu yooyu noonu dégganteeg man ma yónnee kii 300000 yónnee kii 500000 bu Ousra déggee may wax mu ne ma kii du jabaru Ousmane Sonko ji ngay wax daal di woo jabaru Ousmane Sonko ji mu ne ma man sëñ Abdou Mbacke man mosuma déggante yow te man maa ngi dégg ñu danga ma ne ko kon du yow mu ne ma du man tey du man ëllëg arnaque bi foofu la feeñee imagine tey fekk Asra ñëwul sama kër ak Kayra suur boobu noonu ñooñu dañu mën continuer si man di lekk sama xaalis ba mat 50 millions wala lu ko ëpp te bokkoon na si li tax ma gënoon a mere ñoom Ousmane Sonko instant boobu noonu ma ni man lu tax ko ma defal leen lii ñoom fay si ñoom 23 millions sacrifié ko ngir ko ñoom ñu génn si kaso bi tey ñu génn si kaso bi maanaam woowuñu ma wala waxuñu ma dara de loolu ma njukkal fekk ne du ñoom yëguñ si dara. Ça aussi ça va régler le problème le bracelet électronique et ça aussi c'est pas des chimères c'est pas du rêve on ne parle pas du futur c'est déjà installé c'est déjà effectif. Il y a des députés, je voudrais en profiter pour les remercier, qui étaient là lorsqu'on lançait le bracelet électronique, avec notamment le centre de surveillance électronique, qui est le premier centre de surveillance électronique d'Afrique de l'Ouest, et le deuxième en Afrique, où on va permettre maintenant à des citoyens sénégalais, si on est en matière d'instruction, de rester sous instruction, mais de ne pas aller en prison, parce qu'on va leur mettre le bracelet électronique. S'ils font l'objet de condamnation, pour certaines infractions et certaines condamnations, ils sont éligibles au bracelet électronique. Et on pourra leur mettre le bracelet électronique. Ils vont rester chez eux, vaquer à leurs besoins, pouvoir travailler et rester avec leur famille.
le bracelet électronique. C'est ça qui va le permettre. Et ça, c'est du moderne. Donc quand on dit modernisation, c'est pas des mots. C'est pas des mots creux. La modernisation de la justice, c'est une réalité au Sénégal. 1000 bracelets électroniques. On va en acquérir encore 1000. Après expérimentation, on va voir. Mais je vous rassure, toutes les infractions ne sont pas éligibles au bracelet électronique. C'est bien encadré dans la loi. Je n'ai pas le temps, c'est pour ça que je ne peux pas revenir dans les détails. Mais je vous dirai juste quelque chose. Les cas de détournement de deniers publics ne sont pas concernés. Ce n'est pas parce qu'on a détourné des deniers publics qu'on est... Sauf si on rembourse l'intégralité des montants qui sont en question. Là, on peut être éligible au bracelet électronique. Donc le bracelet électronique ne concernera pas certaines infractions, comme le viol ou certains types d'infractions graves. Mais ça permettra une mesure pour gérer l'instruction, que l'individu soit à la disposition de la justice, parce que vous l'avez tout à l'heure rappelé, honorable Birame Souleye Diop, parfois c'est des problèmes de garantie de représentation, mais désormais le problème ne se posera plus. Vous serez libre tout en restant à la disposition de la justice. Et lorsqu'on verra aussi qu'un individu condamné, homme ou femme condamné à un bon comportement, lui mettre aussi le bracelet électronique et lui permettre et faciliter ainsi sa réinsertion sociale. Salam gars, maa leen di ziar bu baax a baax boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen di liker di partager vidéo bi yéen ma gën a xam tey Abdou Karim Gueye la leen indiloon ak Cheikh Abdou Bara Dolly ak Ismaïla Madior Fall seetaan ngeen vidéo pare déglu ngeen li nga xam ne Abdou Karim Gueye wax na ko quoi man comme li may wax rek chaque jour Abdou Karim Gueye non nit ki nag doo bëgg a wax ngir yàlla Abdou Karim dimbaluñu ngir yàlla nag ngay dem di gëstu ji quoi genre événement yu mel noonu ngay dem di fekkee moo gën nga dégg rek ñëw toog di fen di wax noo xam ne demeewul noonu mais merci Babacar xaw ba Babacar la du xaw ma moom moo fekkee ki fekkee nee na la nii la demee man maa fekkee quoi nee na la nii la demee yow nga ne ko demeewul noonu quoi yow fekkee woo ko nga ne ko demeewul noonu nii la demee sama gars Abdou Karim Gueye yàqu na de kii dama foog ne dañ ko yàqu quoi ci ay fen xam nga Tahirou Sarr waxoon na fi ne Pape Djibril Fall day tiir rek di fen mais Abdou Karim Gueye moo fi daaxa fen koo xam ne non man mënuma comprendre quoi Abdou Karim non kii moo mën a fen kii moo mën a fen dëggantaan mais Abdou Karim moom tàmm nañ loolu si moom quoi casquette bi Ousmane Sonko doon sol dégg ngeen lim si wax nee na lu bi góor jigéen moo ko moom marque boobu noonu dégg ngeen lim si wax Abdou Karim daal mooy nii quoi moom daal daa jógte ay fen la jógte quoi di génn rek di wax lu amul du fen rek di dem mais loolu garaawul quoi am nañu la fi jiitu fuuf daa xalaa fen mooy loolu yow danga ci toppaat noonu rek continuer say fen quoi garaawul damay ñëw ci nga xam ne mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Cheikh Abdou Bara Dolly moom dóorkat la quoi moom dóorkat la xam nga ne bi élection yi di waaj ñëw génnoon na ne da doon jàppale Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ñoom buñ génn ci prison bi faale wuñ ko woowuñ ko defuñ ko dara waxoon na ko quoi moo tax jàppale wu leen ci élection yi mu génnaan ne lim def ci Ousmane Sonko ci xaar xaw ma ñaata million la def pour Ousmane Sonko génn quoi ci ay ñaan affaire yooyu noonu loolu la waxoon quoi tey mu génnaat ne loolu noonu ndeket dafa am ñoo xam ne dañ doon ñëw ci moom di ko nax di mbubboo Ousmane Sonko kii naan ko man la jabaru Ousmane Sonko kii naan ko xaw ma man may kan ba mu ñàkk ci 28 millions la wax xaw ma 28 millions la ci wax moom la ci frais quoi ci ñu def ay ñaan defal ko Ousmane Sonko ndax mu génn ci prison bi nee na dañ ko dóor loolu noonu quoi nee na Assoura Fall moom mujjee ñëw leeralal ko ne ñi fi doon ñëw Ousmane Sonko yónni wala Ousmane Sonko xamu leen Cheikh Abdou Bara loolu la teg ci table quoi instant bii nii non Cheikh Abdou Bara dóor yàgg naa leen wax ne kii day dóor rek kii day dóor day laam fu mu gën a nooyee rek mu dem foofu noonu mais dóor yi bu ci boole woon dëggu tuuti dana gën quoi dana gën a nice mais ab kilifa moom warul toog di fen surtout ak sa sant bu baax bi nga xam ne moom nga am sant bu sell bi nga xam ne moom nga yor teg ci nekk ab sëriñ toog di fen quoi gratuitement di fen nii li nga wax barki yàlla amul li nga wax noonu billaay amul ay dóor kese la nit danañ la di dóor di la dóor ba mu mot 28 millions ci ñoo xam ne dañoo ñëw ne la dañoo bëgg a jàppale Ousmane Sonko ci ay ñaan da ñuy jox lii ñu dem def ko nga leen di jox ay 50 000 ay 100 000 ay 200 000 ba mu mot 28 millions nga toog rek ne nem ñu lay nax yow déggoo Sonko déggoo ku jege Ousmane Sonko loolu mën na nekk est-ce que sama gars yi
man dama yaakaar ne kii da foog ni nit ñi ay xelu dof la ñu xaw ma lan la yaakaar ne foofu la ñuy xalaatee quoi moom daal dégg na gars yi naan Ousmane Sonko ku nekk mën nañu naxe Ousmane Sonko moom nag foofu la ko jàpp chaque jour mu indi lu bees chaque jour mu indi affaire bu bees pour naxee ñu Ousmane Sonko rek mais Cheikh Abdou Bara yow soo bëggee bokkal yow wax nga ko nee nga ku la dugal nga dugg ku la dugalul nga dugg yow wax nga ko kay duggal rek te bàyyi sos yi Abdou Cheikh Abdou duggal te bàyyi sos yi di wax lu amul bàyyi loolu quoi kenn terewul laa dugg bu la neexee dugal ba si biir mais del wax dëgg quoi vraiment del wax dëgg Cheikh Abdou del wax dëgg kilifa nga sëriñ nga. Ismaïla Madior Fall nag dafa mujjee dugg ci pax bi nga xam ne moom la doon gasal waa Pastef instant bii nii moom si biir quoi bracelet yi ñu jëndoon ci xaw ma ñaata milliards la jëndee bracelet xaw ma 1000 bracelet la jëndoon xaw ma ñaata milliards la ko jëndee léegi noonu bracelet yi pour waa Pastef la woon pour waa Pastef moo taxoon mu jënd bracelet yi léegi tey jii nii takkal nañ ko ci bracelet yi nga xam ne moom moo ko jëndoon pour waa Pastef gis nga li yàlla di dogal moo tax nit bu la kenn man moom Ismaïla Madior Fall dama ko yàgg a yërëm man dama yàgg a jàpp ne da muy def nii du moom quoi dañ ko koy def loo waaw loolu laa jàpp quoi nit moom bu nangu ñu lay liggéey bu salte boobu noonu nga koy liggéey waaw instant bii nii nag lépp këpp na sa kaw lépp këpp waat na sa kaw li nga jëndoon ak li ngeen yéene woon patriote yépp këpp waat na seen kaw instant bii nii moo tax yàlla bi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi de te yàlla seetaanoon kenn ñëpp ay jaamam lañ yàlla ñëpp ay jaamam lañ ku tooñ rek lay bañ yàlla ku tooñ rek lay bañ mais nit moom boo ko jàppee di ko jaay doole bu yàggee yàlla dina ko fayal loolu mooy li am tey Ismaïla Madior Fall kon takkal nañ ko ci bracelet yi nga xam ne moom la jëndoon gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi